asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu santaatee borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. waaw mbokki jullit yi ci sun jamono ji dafa am kàddu gu siiw lool bu ñuy faral di wax ci télé yeeg ci internet yeeg ci rajo yi ba fenn fu ci nekk rek siiw na fa lool. àgg na sax ba ci ñi koy gën di siiwal mooy ñi toog di waxal lislaam léegoo léeg ñoom ay ustaaz lañ wala yu ni mel di wax ngir lislaam di wax naan ku doon rey say noon say mbokk jeex. man nag ma xalaatoon def ci ab leeral bu gàtt ngir samay mbokki jullit. li ñu mën a xam mooy mbokk ci boppam du ak noon, mbokk du ab noon, ndax yàlla jàppewul mbokk muy noon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jàppewul mbokk muy ab noon. ñaar ñii nag di yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci nekk dafa am taxawaay bu mat sëkk bu mag ci ngir ñuy jokk mbokk. waaye nag yàlla du tuddee mbokk mukk ab noon, yonent bi du ko tuddee ab noon. doonte ay wax la yoo xam ne dañ naan la waxin la, waaye nag ki toog di waxal lislaam war na wax la yàlla gërëm ak la yàlla bëgg ak la yonente ba gërëm ak la yonente ba bëgg. waaye nag du wax ni mukk ko doon rey say noon say mbokk jeex. kon day mel ne yow moom yi digle woo ñu jokko ak mbokk, te yàlla bëggeewu ko noonu, yonentam bëggeewu ko noonu. am na xadis boo xam ni Buxaari yu ak Muslim kenn ku ci nekk solo na ko, nu jële ko ci Anas ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm ko. Anas mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa lahu fi athari fal yasil rahima. Anas ibnu Malik mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni bëgg na yàlla yokkal ko wërsëgam, képp ku bëgg yàlla yokkal ko wërsëgam, bëgg itam yàlla guddal fanam lool ci ak jaamu yàlla ak ci topp yàlla, nay jokk mbokkam. lii mooy taxawaayu yonent bi ci mbokkum jullit. nee na ku bëgg yàlla yokk sa wërsëg, yàlla guddal saw fan ci topp yàlla, nee na ngay jokk sak mbokk. jokk gi nag mooy wax ju rafet jëme ci moom, dox ay tànk jéego di ko seeti ak di ko seeti léegu-léeg bu feebaree, di jëf ju rafet ci sa digganteeg sa mbokkum jullit. lii mooy mbokkum jullit. lii la yonent bi wax ci loolu. beneen xadis ngoog boo xam ni ñu ngi koy jële ci Abdurrahman ibnu Awf yal na yàlla gërëm ko. moom it mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni qaala allahu ana arrahmanu wa hiya arrahimu qad shaqaqtu laha isman min ismi man wasalaha wasaltuhu wa man qataaha battattuhu. Abdurrahman ibn Awf saxaaba la, yal na ko yàlla gërëm, mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man may yàlla mi bari yërmande lool. mbokk mii nag mooy mbokk, man maa ko bind, waaye nag daggee ko ci sama tur wii di yërmande, ndax mbokk ci arab mooy rahim, yàlla yërmande muy rahman. yàlla nag mu ni sama tur wii di rahman maa ci dagg tudde ko mbokk. kon mbokk ab cër la ci yërmande yàlla ji, yàlla jox ko dayo ju mag. yàlla nag ni képp ku jokk mbokk, man yàlla dinaa ko jokk ci sama yërmande, ma yërëm ko lu bari lool. waaye nag ku dagg mbokk, man yàlla dinaa ko dagg ci sama yërmande, du am sama yërmande. kon lii mooy taxawaayu borom bi, taxawaayu yonent bi ci mbokk. mu wuuteeg lool ñey taxaw naan ku doon rey say noon say mbokk jeex. wax la joo xam ni nag ku ko dégg ba dégg ko da ngay foog ni mbokk kon mëtut a jokk, waaye déet. yàlla day daa dikk la ñu jokk ko lool, dikk la ñu fonk ko lool. yàlla waxaat ci alquran ni innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha laallakum turhamuun. yàlla nee na jullit ñi ñëpp ay mbokk lañ ci diine, jullit ñi ñëpp ay mbokk lañ ci diine. waaw yow mbokkum jullit, yow mii nga xam ni dangaa doonub jullit, sa mbokk deret bi doonub jullit, kon kay xanaa ay mbokk ngeen yu wér.
yàlla nag nee na fa aslihu bayna axwaykum na ngeen yéwénal seenug mbokkoo gi na ngeen ko rafetal na ngeen ko jekkal na ngeen ko baaxal di ko jokkalante ci seeni biir yàlla nag ni wattaqullaha laallakum turhamun te ngeen ragal yàlla ci mboolem seeni wax ak seeni jëf ndax yàlla yërëm leen waaw kii toog di ustaaz ni ko doon rey say noon say mbokk jeex waaw ndax ragal yàlla ci kàddu googa yàlla di nee na nañu ragal yàlla ci mboolem suñuy wax ak suñuy jëf dëppale ko la yàlla wax ak la yonente ba wax ndax yàlla yërëm ñu ba yowmal qiyaamati xoolal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee màkka di woote ñu sonal ko fa lool ñu gëmul yàlla buntu xatal ko fa lool ba yonente ba jël décision daal di jóge màkka dem gàddaay Medina am na ñu mu àndaloon jóge màkka ñu tudde leen al muhaajiroon ba mu demee Medina am na ñu fa fekk ñu tudde leen al ansaar muhaajiroon yi ànd ak yonent bi dem ca Medina jëf ji yonent bi njëkk a taxawal ba mu àggee Medina mooy mu mbokkale diggante jullit ñi ñu jóge màkka ak ñi fekk Medina mu ni yow mii jóge màkka kat jàppal kii ci Medina muy sa mbokk na rafet yow mii jàppal kii muy sa mbokk na rafet yow mii jàppal kii muy sa mbokk na rafet kon acte de fraternité la yonent bi njëkk a taxawal bi mu jógee Makka jëm Medina kon kay xanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaax nañu lool ñuy rafetal jëm suñuy mbokk ñuy baaxal jëm suñuy mbokk ñuy jokk jëm suñuy mbokk yàlla it naka noonu kon de yàlla ko yonentam du ñu d'accord mukk ci kii wax ni ku doon rey say mbokk say noon ku doon rey say noon say mbokk jeex yàlla ak yonent bi duñ ca d'accord mukk kon mbokk nu mu mën a mel dañu koy jokk di rafetal jëm ci moom lii la yàlla wax ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon nag leeral bu gàtt lool ci wax jooju nga xam ne siiw na ba sunum réew ba jàpp ko sax muy seenu arme de guerre léego-léeg di ko def statut yenn saa yi di ko def publicité yenn saa yi ba bu ñu amee jafe-jafe ak seen i mbokk sax def koy statut ngir xuloo def koy publication Facebook ngir xuloo ma bëggoon ci ab leeral bu gàtt bii rek di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu rafetal sunuy diggante ak sunuy mbokk di ko ñaan mu defal nu jàmm àdduna ak jàmm yowmal qiyaam defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.